salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di jaar wax ñaan leen jàmm ñu ci Kouarsa TV tey la mardi 18 mars 2025 ñëw ci xibaar yi immigration irrégulière 59 nouveaux candidats interpellés dont 16 filles à Mbodiène ñu ne daal mbirum immigration irrégulière maanaam tukki mu jaaru ci yoon daal affaire yi mi ngi gën di doy waar ñu ne daal fële ca Mbodiène lu mat 59 personnes maanaam juróom fukki nit ak juróom-ñeent daal yu doon jéem a dem fële ci Espagne ñooñu nag la waa gendarmerie arrêté ñu ne daal ci 59 yooyu lu mat juróom fukk ak juróom-benn ci ay jigéen ñi ngi ci ñu ne daal opération bi nga xamante ni si daal doon nañ ko def foofu te gendarmerie doon ko def daal ci lañ jàpp nañ ñu ne daal brigade territoriale bu Joal daal ñoo interpellé ñooñu ñu ne daal. opération yi nga xam ne si daal def nañ ko ci weekend bi daal lu mat 374 arrestation daal amal nañ ko gendarmerie entre Mbour Fatick ci weekend bi daal ñu ne daal 14 à 16 mars daal lu mat 400 boo ko totalisé daal ci bilan bi dalay jox 433 personnes yoo xamante ni si daal même si daal jàpp nañ leen daal ñu ne daal lu mat 150 guinéens yoo xamante ni si ñoom it jàpp nañ leen ba delloo leen seeni réew lu mat 72 gambiens ñoom it jàpp nañ leen ba delloo leen seeni réew lu mat 25 ivoiriens yoo xamante ne si ñoom it jàpp nañ leen ba delloo leen seeni réew ak 25 nigériens waaw. ñoom it jàpp nañ ba delloo seen réew mu ne benn Sierra Leone ak benn malien ak benn ghanéen bu ñu delloo ci mbirum immigration ba tey jii daal ñi di PVGW daal ñoom it ñëw nañ di waxaat ci mbirum immigration bi nga xamante ne ci daal ndaw ñi ñu ngi continuer di ko def ci di gendarmerie nationale bu Fatick ak bu Mbour def ci liggéey bu am solo daal ñu ne daal 374 individus maanaam arrêté nañ leen ci weekend bi loolu nag ci xayma ci wolof mooy ñetti téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ak ñeent binaa bi nag buñ ko xayma 433 candidats yoo xamante ne ci immigration irrégulière la ñoon def ñu jàpp leen mu ne daal 150 guinéens yoo xamante ne ci jàpp nañ leen ci maanaam téeméeri guinéen ak juróom fukk ak ñeent jàpp nañ leen 72 gambiens yoo xam ne ci 62 ay garçons lañ ak 10 filles maanaam fukki jigéen ak 25 ivoiriens 25 nigériens benn Sierra Leone benn malien benn ghanéen des sénégalais ñu ne 7 personnes yoo xamante ni si dañoo organiser ci mbirum maanaam di organiser ay wàllum tukkeeg yooyu ñoom it arrêté nañ leen ñu ne daal ñi di gendarmerie daal mi invité population bi daal di wax ne képp koo xam ne gis nañ ne maanaam am nañ njort ci moom daal ne day yóbbuwaate wala dafa bëgg a tukki rek ñu alerte leen ñu daal lañ ko xam ne daal mu ne daal numéro vert bi mi ngi noonu daal disponible na képp koo xam ne si daal am ko ci information rek nga jege ñi di gendarmerie nationale ba lii sax président de la république xamle woon na ci ne képp koo xam ne yoole nga kenn rek dana la ci amel ay neexal daal liggéey bu am solo bi daal la gendarmerie nationale def. dañuy waxtaane wat beneen bii nag moom du mbirum tukki mu jaaru ci yoon waaye bii daal ñaari gaar yu mbëkkante ñoo xam ne si daal ay pêcheurs lañ ñu ne 2 jeunes daal réer nañ après bi nga xamante ne ñaari gaal mbëkkante nañ loolu nag mi ngi amoon 16 mars fële ca Kafountine ca Casamance daal ñu ne information yi nga xamante ne si capitaine bi impliqué na ko maanaam la ma xam ne rek mooy ñaari gaal yi daal ginnaaw bi nga xamante ne si mbëkkante nañ nag dafa mel ne daal ñaari jeunes yoo xam ne réer nañ ci daal kenn gisu leen fenn daal lii daal la ñu xamle loolu daal ma nga amee fële ca Kafountine ca diwaanu Casamance. mbirum affaire DJ Badji la ñuy waxtaanee Philibert Sambou ñu ne daal ginnaaw wax ne audition bi nga xam ne defoon nañ ko ci nag Ibrahima Fall nag moom nag convoqué nañ ko maanaam convoqué nañ ko bu bees pour maanaam mbirum l'instruction des dossiers maanaam moom nag ñi ngi ko convoqué ci mardi gi 18 mars loolu nag la mu soxor rek mooy mbirum DJ Badji ak Philibert Sambou nga xam ne si dañoo faatu woon te xamuñu woon lan moo leen faat nag moom Ibrahima
Fall mi nag dañ koo convoqué suba ci maanaam tey jii ci mardi gi boobu la ñu bëgg a wax sax tey jii ci mardi gi 18 mars. Port des voiles, l'inspection d'académie de Thiès précisé que les élèves voiles collège Saint-Gabriel ont été renvoyés pour motif. Coowal voile ba léegi jógee ko fi nag ñu ne l'inspection académie de Thiès nag tey jii ay élèves yoo xam ne dañ leen fa dàqee nag ginnaaw bi nga xam ne ñëwoon nañ di jàng si nag loolu nag li ko andi mooy ñi nga xam ne si ñooy waa académie Thiès ñi ngi préciser di leeral daal ñu ne élèves yi nga xamante ne si nag ña nga ca collège boobu di Saint-Gabriel ñu ne nag voile bi nga xam ne ñu ngi koy def maanaam muuru bi ñuy muuru nag dafay ëpp ba nga xamante ne dafay làq seeni blouse loolu nag dañ ne loolu nag mënuñu ko nangu moo tax daal loolu dafay maanaam dafay làq lii di uniforme bi noonu daal lañ ko waxee daal. waaw ñun daal la ñu xam ne daal mooy uniforme bi nga xamante ne si moom la ñuy sol li ñuy muuru dafay ëpp daal ba da koy làq daal moo tax daal ñu ne leen delluwaat leen seeni kër. Faux et usage de faux Khadijata Tandian placé sous mandat de dépôt par le 6 deuxième cabinet sont présumés complices placés sous contrôle judiciaire. Ki nga xamante ni si nag mooy Khadijata Tandian nag moom placé nañ ko sous mandat de dépôt ki def loolu nag mooy deuxième cabinet complice bi nga xamante ni si nag moom la ci àndoon nag moom lañ ko placé sous contrôle judiciaire. Khadijata Tandian mi nag ay mbiram yëpp fan yii yëpp yéen a ngi ko doon dégg ñu ne dafa demoon sax ba doon jël signature kii di premier ministre maanaam di ci nommi waate wala sax ñu ne da caa nommé boppam daal bañ toppee mbir mi daal xam nañ ne lii du signature premier ministre xanaa mbir mi sax dana gën a yaatu daal ci gën a gëstu yooyu information daal waaye daal moom ak lu mënti am daal placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bu nga xam ne njëkkoon nañ koo jàpp bàyyi waatoon ko nag te yëguñu ci woon dara ndax Khadijata Tandian mi nag tëddul na lu mat 6 mois ginnaaw bu nga xam ne si daal jël na lii du signature lii di premier ministre daal di ko utiliser daal. ca lañ ko mujjoon jàppaat nag ginnaaw ba nga xamante ne si amoon na ci complice nag complice bi nag moom dañ ko def contrôle judiciaire moom mi ñu def ko mandat de dépôt. ñu jeexale kooku wàllum biti réew kii di Yacine Fall nag nekk ministre des affaires étrangères moom mi nag demoon na foofu ca Mauritanie daal la ma xam ne rek mooy sénégalais yi nga xam ne yàgg nañ Mauritanie dafa daan seen doole nag ñooñu kenn mënu leen a méngaleeg ñoo xamante ni sax dañ fay jaar di dem fële ca Espagne nag mu ne nag loolu autorité Mauritanie yi war nañ koo xàmmee te nee na am nañ sa déggu daal moom daal nee na li des ci ay kàddu daal dana ko wax kii di Bassirou Diomaye Faye bu ko defee daal mu mën caa jël ay solution daal waaye daal moom li ñuy ñaan rek mooy diggante Sénégal ak Mauritanie daal jàmm ji nga xam ne xamee nañ leen ko daal jàmm jooju nag ñu sàmm ko daal waaye daal moom la ëpp solo ci ay kàddam daal la ma xam ne rek mooy ña fa nekk di fa daan seen doole mënuñoo yem ak ña fay jaar ña nga xamante ne si foofu ca Espagne la ñu jëm mu ne daal loolu daal bu amee rek moom jàmm dina am daal mu ne li des ci ay kàddu daal kii la koy jagleel président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye mbokk ñu ngi leen jaajëfal dañu ci yeneen xibaar ci Guyaar Sa TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé salaamaaleykum.